del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi yëg-yëg di clip bu bees bi nga xam ne la reine di Jolof Band moo ko tegati ci marché bi encore Viviane Chidid fëggati na fu nooy ruti na lu dëgër a dëgër ajaat na niveau bi bu mu gën a kawe na mu ko baaxoo defee ak sénégalais génneeti na clip boo xam ne parole yu douce la ci utiliser jagleel ko ñi nga xam ne dañuy dund mbëggee yëg-yëg ci biir clip boobu la boo xoolee clip bi décoration ba réalisation ba ak nañu ko doxalee xam ne clip bu mu fonk la liggéey bu rëy la ca def moom Viviane Chidid la reine di Jolof Band fa mu àcc yëg-yëg fu kawe la fa mu delloowee yëg-yëg ki nga xam ne moom lay bëgganteel fu kawe la te baax loolee mooy li waral clipam boobule gannaaw ba mu ko tegee ci YouTube tollu ci 21h maanaam ñaar fukki waxtu ak benn la fa defagum daanaka gagné lu toll ci 400 000 ci ay doomi aadama yoo xam ne jot nañoo visité boobule clip muy firndeel ne la reine di Jolof Band fa mu fëggati baax na te nooy ki ñu gis mu yere yaram bu rafet te nooy moom moo di Astou Dione madame Seck la ñu koy woowee léegi gannaaw ba mu defee aw mariage moom di Astou Dione journaliste bu mag bile xam ne ñëpp ko xam ci 2STV moom Astou Dione daal dinay am borom kër monsieur Seck mooy ki ko jël moom léegi madame Seck la ñuy wéy di ko ñaanal ci sëyam boobule sëy bu barkeel te ànd ak jàmm noppi itam njaboot gu barkeel daal di cay topp li topp askanu faramaareen gi di diggante Wally Ballago Seck ak Bambali Seck muy ay rakam yi nga xam ne jamono jile dañoo transhumé astaghfirullah dañoo dem fi nga xam ne moom moo di ca Subatel musique mën a liggéey foofu seeni musique ñu bare bari di leen ci mbamb boobu ba léegi ñu jàpp ne dañoo fantasiro ak Wally Ballago Seck mi seen kilifa waaye terewul gis nañu Bambali Seck ci benn soirée boo xam ne waa Subatel musique ñoo ñi ko produire soirée boobule ma nga cay reprendre way bi nga xam ne Wally Ballago Seck moo ko way jagleel ko Serigne Fallou Mbacké boobu lépp way la Bambali Seck reprendre ngir mën a wax ni léegi nag polémique bi mën naa jeex te jeex tàkk fii ci Sénégal mu ngi firndeel ni moom ak Wally Ballago Seck benn lañu ñoo bokk seenu deret kon nag lépp lu ci waaye de na nga ca tey te xam ne ñoom fa ñu nekk ña nga fa ba léegi maanaam nañu déggoo woon nañu nekk woon benn léegi la gën a dëgër ci seen biir ki ñu dóor aw plainte moom moo di borom la mu saf jeeba daal dina yebbeeku wax ñi nga xam ne noonu la xalaatee boobu lépp single nga xam ne single bu bare aw bir wi la jamono jile gannaaw bi nga xamee ne ki nga xam ne moo di Karim Gueye xurum xaq porté plainte ngir la muy wax ci biir clip boobule ak la mu cay def moo copinam boobu jéba daal dinay wax ci boobu lépp clip nee na clip bi na mu ma dikkee dama doon jékki-jékki di waxtaan ak sama benn copine di wax ak moom ba mu yàgg ma woyal ko refrain bi ndaka ndax loolu dina mën a neex sénégalais yi mu ne ko waaw luy nice lay doon nee na ci noonu ci laa woo jël sama téléphone woo sama gars yi ñu daje nekk ci biir waxtamay waxtaan ak ñoom ne leen man de jamono ji maa ngi am loo xam ne maa ngi koy togg di ko jéem a bind moom nag way la boo xam ne damaa jàpp ne bu génne ne dana neex sénégalais yi noonu ci lañ ko daal di togg di ko bindan ba yëf yi daal di sotti ñu way ko génne ko def ko aw clip bi nag ni nga xam ne noonu la ñu koy coowee jamono ji man damay wax ne nit mënoo def lu saf ñëpp am na ci loo xam ne danga koy dana neex ñenn ñi waaye dafay naqadi ña ca des loole mooy li war ma leen ko jàppee ñamu neex laa koy xoolee ba mën a muñ ca ñi nga xam ne dañ koy naqarlu loolee mooy li waral man jéebaa lu ci bare bari mu mën koo comprendre ci li nga xam ne moo jëm critique yi nga xam ne moom la ñuy teg ci sama ndodd jagleel ko boobu la jagleel ko sama clip bi nga xam ne moom laa ci def waaye ak lu ci mën a xew itam man gisuma ci benn yoon paral bu moo ci wax bu mën a tëj loo aw gémmiñ mbaa sax ma wax ci loo xam ne dañu naan kaawteef la mbaa ñu jëf ko ci man de gisuma ko ci yëguma ko ci defuma ko ci loolee na ko nit ñi comprendre ki ñu mënta comprendre mooy ki ko porté plainte Abdou Karim Gueye xurum xaq jamono jile vaar daf ko daal di dab ci li nga xam ne moom la bëgg a jëf jéeba ay ñu ngi koy génneel kilibam boo xam ne ma nga cay way bay tudd yëfi mbaaco maanaam ci gàttal na mu ca waxee waxin la boo xam ne ñemewu ma caa jaaraat ngeen koy dégg moom Abdou Karim Gueye xurum xaq gars yi ñu ngi ko naan retirel saw plainte deltul ginnaaw ci li ngay def ndaxte li ngay xeex ni yaa ko fi njëkk a wax yaa ko fi njëkk a def ba tax na it mënoo ñoo wax lenn lu ñu saf mbaa nga def ñu lenn loo xam ne dafay tax ñu mën a yëngatu Abdou Karim Gueye xurum xaq gaa yaa ngi koy génneel ay vaaram di ko deltoo ginnaaw naan ko xoolaatal sa bopp ki ñu war a xool te wa bàyyi ko xel moo di la roi di mbalax dafa dem ca Rwanda ñu def ko fa ab roi teru ko nañuy tertoo ab buur moom roi di mbalax ci fi nga xam ne moom moo di cérémonie Kuita Izina Day ga ñuy amal ca Rwanda dañ ko fa daal di invité moom la roi di mbalax solal ko ab yére boo xam ne dafa mel ne ab buur ca Rwanda ñu teeru ko tertu goo xam ne tertu ak buur la moom Youssouma Jigéen Ndour mu taxaw ci kaw scène ba yére aw microom di way représenté fa Sénégal ci gàttal doomu Sénégal bi saa su nekk mu dem siggil am réewam ci ñeneen ñi réew moom maa réew bi nga xam moom la ñuy woowee Youssouma Jigéen Ndour saa su nekk mu siggil drapeau bi saa su nekk itam ma nga caw yoonam nekk ci aw liggéeyam ki nekk ci aw liggéeyam fàtte ay xaritam jamono jile moom moo di Nabou Daas gannaaw ba ñu ko génne ca nungu siin gañu ko naroon a yóbbu Nabou Daas daal dina génn wax ak sénégalais
nee na ki nga xam ne moo di Tické Laobé bàyyi naa ko léegi nag en attendant maanaam Tické Laobé dama koo tege nee ni tege en attendant donte ni sama xarit la woon waaye ki ma ko présenté moom moo di Soumboulou te Tické Laobé gis naa ci moom loo xam ne gisuma ko ci kenn moom Tické Laobé maanaam fii la daan toog di wax ci yoo xam ne man xawma ko ci Soumboulou waaye tamit Soumboulou nit ku baax la man Tické Laobé leen laa lay digal mooy nga deltuwaat ci Soumboulou na nga dellu te toogaat ak moom ndax Soumboulou nit ku la bëgg la li taxoon ma jàppale Soumboulou la ndaxte Soumboulou moo ma la dénk ma nekk ak yow maanaam li ma la doon jàpp mooy li la Soumboulou doon defal ma la ko doon jéem a defal te xam naa ne mënuma ko li la Soumboulou mënaluma la ko moo tax war a delluwaatal ci ki nga xam ne moom moo di Soumboulou donte ne sax sama mariage taxawu nga ma ci defal nga ma ci organisation bu baax a baax maa ngi la ci sant di la ci gërëm na nga sonne ci man noonu laa sonne ci yow waaye nag jamono jile damaa talatul di wax ak ay Tické Laobé wala ay bongoma yuy taxaw ci sama kër gi di ma defal ambiance li ma bëgg jamono ji mooy jaay sama marque bi ma génn jamono jile ba sénégalais yëpp daal di ciy jot man Nabou Dash liggéey laa xam waaye xamatuma toog di waxtaan ak ñeneen nekk ci leneen jamono jile dama koo taf nale dama koo teg ni tegee ma dem ci aju Ouza mi nga xam ne dafa daal di nekk ci naqar ak tiis ginnaaw bi nga xamee ne yëg na ni Tata Absa daal di nay génn àdduna actrice bi ak présentatrice bi nga xam ne ci groupe des médias la ko sénégalais yëpp xam moom Tata Absa gannaaw ba mu génnee àdduna aju Ouza dafa daal di bind ci ay page yi nga xam ne moom la amee ci réseau social bi di fa naqarlu ak itam di tiislu ci tiis wi nga xam ne moo tabbi ci askanu Sénégal gannaaw bi ñu ñàkkee Tata Absa moom aju Ouza nee na déegile de lu ma bett la déegile lu ma metti la ndaxte nit ku baax dem na nit ku ubbeeku dem na nit ku bëgg nit ku yaatu te xam ni muy doxaleek ay doomi aadama dem na aju Ouza noonee la ko waxee ba noppi itam teg ca ay ñaanam ne yàlla na ko suñu borom yërëm te xaare ko aljana yàlla na yàlla def ci ñun ñu am xoluk muñ Titi laal yoon la mu mënul woon a muñ mooy soirée ga mu doon amal ca faay ba ko fan samay di barawoo ci boobu lépp soirée naan ko yaay seen yaay baatu yaay seen yaay boobee nañu ko doon répété ci ay noppam Titi ci la wax ni jamono jooju le dem naa bay bëgg a toqal ay rongo ndax xol bu sedd bi nga xam ne moom laa amee ndax gis gi ma gis ne sénégalais yi teg nañ ma fu kawe gis gi ma gis ne sénégalais yi ñu ngi may bàyyi xel gis gi ma gis ne itam sénégalais yi bëgg nañu ma loolu waaye lu ñu ma bëgg ak fu ñu ma teg lu muy kawe man fa ma leen teg ko raw man Titi nag ba may dégg ñu may woyal naan ma yaay seen yaay jamono jooju le dafa def ci man lu soro sere ba tax na samay rongoñ dafa naroon a génn te man Titi ku ma xam ne ku gaaw a jooy laa damaa am lu xam ne sama xol dafa sensible maanaam ci gàttal lu ndaw a ndaw mën naa cee toqal samay rongoñ ba tax na bis boobu le nes tuut ma jékki-jékki toqal samay rongoñ waaye ak lu réew mi tar ak lu mu metti bu leen fàtte samay baat mooy farlu ak foogu li ci des nag suñu borom mooy ki ko yore jërë ngeen jëf ba altine ak jàmm Cheikh Ass Barham borom ijaaba borom yàlla nañu yàlla may yàlla le capot des marabouts borom gis-gis bu leer baa ngi nii ki nga xam ne lépp lu mu mës a wax nit ñi teg nañ ci seeni gët moo mën ci mbirum istixaara ak li ci aju yow mi bëgg seet dawal gaaw mu seetal la xoolal la sa tey xoolal la sa démb xoolal la itam fi nga jëm nga mën a xam fi ngay teg sa tànk cat dala sonal dawal seeti ko soo bëggee bayre kaaraange bu wóor wala sax ay papier nga soxla ngir mën a tukki dangaa bëgg am mariage moo xam borom kër wala soxna impuissance sexuelle daf laa sonal Cheikh Ass Barham mooy ki ci mën xoolal ma yi xeetu gàllaaj yu doy waar am na sunguf yoo xam ne boo koy laal di xam ne automatique baa ngi noonu la jilee xeetu jaaroo nga xam ne dafa ànd ak kaaraange ànd ak bayre ànd ak dafro ak jalbo am na ay xoob yeneen xeetu gàllaaj boo ci soxla dawal gaaw nga seeti ji ko ca Ceeskaay benn dëkk ñaari gaar wala sax nga daal di koy woo ci 77 219 52 58 wala 77 882 24 77 Cheikh Ass Barham borom ijaaba borom yàlla nañu yàlla may yàlla le capot des marabouts del déglu del xool Feeling Dakar site bi lay jox information yu leer Feeling Dakar yaa ngi Feeling Dakar di nga am info yu leer ci people et sport politique Feeling Dakar yaa ngi